أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه والتابعين ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوي الجناني صفي أماني وزيد برائي mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ak ci Facebook bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di baal xaq di leen ko baalu di leen ñaan jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen. dafa mbokk mu ma laaj ma teqaleel ko lan mooy gàtt nga ak lan mooy maanaam diggante gàtt nga ak diggante gaaf. gaaf ci boppam moom la ñuy wax al afa wala tashaum. bu dee gàtt nga moom la ñuy tuddee tafaul xasan. bu ñu nee gàtt nga rek gàtt nga bu baax. jàng nañ ci ay xadis yu bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana yuhibbu al faal al xasan. wax na ne yujibu ni al faal al kalimatu tayiba ak yeneen façon yu bare bari. bokk na ci gàtt ngam sax bi nga xam ne moom àndoon na ci ak Seydina Abu Bakar bañ àndee ca xuntuma mu ne ko luy sa xalaat ci ñaar ñoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo leen ñetteel. kon loolu doo ci mën a am lu dul gàtt nga bu rafet. loolu mooy gàtt nga. bokk na ci gàtt nga it ngay sikki sakk dara am kuy wax ak keneen wala korom rek ne la loolu de baax na nga xam ne waxut ak yow sax nga xam ne day mel ne dañ ko yabal ci yow. loolu it gàtt nga la. yu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def. waaye kaana yuhibbul fa'l al hasan wa yukrihu at-tashaa'um nag mooy gaafal dara ci niñ ko xamee. waaye soo yemee foofu rek day gàtt. ndax am na ci yeneen xadis yonent bi sallam wax ne afatul ayn xaqun afatul lisaani xaqun. maanaam gaafug làmmiñ am na gaafug bëtit am na. kon day mel ni dafay wax dañuy tudde atanaaxud maanaam wax yu waroo. fekk boobu lu ci nekk ak la ko tax a jóg. bale tashaum lam ci jublu woon mooy amul dara luy xew te bàyyi ko wut ci borom bi subhanahu wa taala. ndax yàlla wax ne allahu xaaliqu kulli shay. te alxadar mooy lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala dogal na ko ci doomu aadama ba mu ganee àddina ak ba keroog mu fi bàyyi ko. martaba bi it mu wax ne afatul ayni xaq wa lisaanu xaq. wax yeneen ne cat wala bët dana jàpp nit dana jàpp gëléem ba ñu ray ko ci gàttal. kon nga xam ne kon ba tey foofu am na tanaaxut. kon yow li ngay jàpp rek mooy nga xam ne gaaf ci boppam dafa bari ay barab yoo xam ne dafa bari ay déggin. léeg-léeg dana tudd gaaf fekk boobu gàllankoor la boo xam ne day nekk ci doomu aadama bi. su ma tuddee gàllankoor nag mooy liggéey bu ko topp ba yàqal ko, wala képp ko xam ne jëflante moom sax mu fa yàqule. ila rab bu ko topp moo xam rabu cosaan la moo xam ne da ko yàqal, wala rab bu koy gaar la. yooyu yëpp bokk na ci lu war fa ëmb tudde ko gaaf. noonu mu amee ci jigéen nag noonu la amee ci góor. ndax mën ngay ànd nit koo xam ne xëy na seeni mbir àndut, seeni rawaan àndut. loolu it day am. waaye doomu aadama moom ñëpp am wërsëg. waaye nag ak déggoo ak dëppoo day am ci ay doomu aadama. ni déggoo zahir gi amee nga xam ne nit ak nit man ngeen a bokk ndey ak bàyyi te du ngeen déggoo ci zahir. am koo xam ne maanaam ci aadama ngeen bokk te daanaka ngeen déggoo lool xaritoo lool. loolu noonu lay amee ci mbiri baatin yi. noonu lay amee ci ànd it. noonu lay amee ci ay sëy. moo tax yu mel noonu lay amee sax ci barab ci ay dëkkuwaay. noonu lay amee sax ci ay warwaay. mu ne warwaay fas mooy cosaan bi. oto day am. ndax bari na nit koo xam ne day jënd oto
boo xam ne amul ak moom déggoo fekk boobu lépp lu mu am rek ci alal da ko ciy def maanaam fu mu toll oto bi yàqu yooyu yëpp xeeti gaaf la wala léeg-léeg nit dugg ci sëy ay mbiram mu gis ay mbiram dellu ginnaaw bu metti metti wala boog ak wéri di dab ko boo xam ne bu ko xoolee day nuru na loolu moo ko sabab yooyu yëpp xeetu gaaf la wala sax dëkkuwaay ci boppam kër gi nga dëkk da ciy am jëm kër yoo xam ne njiglaay da ciy am nga xam ne boo ca dëkkee da ngay gis sa mbir yëpp day daal di yëkkatiku am ci kër yoo xam ne boo ca dëkkee da ngay gis sa mbir yëpp day daal di màbbu mel ni ku yàqule yooyu yëpp xeeti gaaf la xam ne wolof da koy tuddee gaaf léegi nag loolu lu la ci taxa mucc mooy lépp looy dugg nga xool ko listixaar ko yaar nag doy na ma ci lool muy listixaar ak li ñuy tuddee ilmu ramli maanaam xam-xamu tomb suuf lu wér a wér la ci ki la ko mën a defal kon mbokk mi daal ci gàttal yow mi ngay laaj sàkku ci man ci wàllu diggante gaaf ak diggante tafaawul loolu mooy seen teqale kon ma lay fàttali ngay wéy daa bana ci chaîne bi ak di ko tasaare da ngay bàyyi sa xel nag lépp luy dugg rek maa xaaba man istaxaara wala nadima man istachaara lépp looy dugg diisoo ko ci zahir diisoo ko ci baatin te diisoo ko ci baatin mooy xool ko listixaar ko bu soog ca tàbbi ñaari boo ko dee def rek lu bare bari du la bett kon ngay wéy daa bana ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal bokk na ci it ci lu koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullah